jaajëfal chaque jour comme ni ma leen ko waxee chaque jour rek boo fi jaar interview lu mu gàtt naa leen nuyu béggee leen vraiment parce que yéen dañ leen war a leen fàttali parce que tey Sénégal yi ne Sénégal ak diaspora ak fépp tey ñëpp tey ci yéen nañuy référé wu pour xam la moo xew kon mu ngeen bàyyi seen it dem ñëw yaakaar naa ne chaque jour dañ leen war a leen bàyyi xel maa ngi leen di jaajëfal di ñaan site yi fii yokk xéwal yi gën a sawan bawan maa ngi nuyu Sawolof waaw mais du kontaan ci taxawaay bi maanaam li ma mën a wax mooy comme sunay frère lan yaakaar naa bu demee ni baax la ñu ñëw taxaw ci micro yi ñaanal leen jàmm waaw di wax nag maanaam ñu gën a moytu rek képp ku nekk patriote wala képp ko xam ne yaa ngi yëg ay kàddu rek ne ci réseaux sociaux rek nga moytu parce que li fi xew ñëpp gisoon ko yaa ngi dégg yaakaar naa ñi ñëpp xam ne lii jaakaar naa jaruwoon tëj mais comme li am na ba pare kon li may ñaan mooy kullu rek ne ñëpp gën a moytuwaat loolu daal moom loolu dong moo fi indi nañ gën a moytuwaat ku nekk kàddu boo yëkkati nga xool ko nga ca bàyyiwaat xel 3 mois yi ndax ci Lamine Daaro ndax méttu waaw 3 mois yi parce que Lamine Daaro moom xamoon mu ñëpp xamoon nañu parce que moom mooy ki gën a sonal gars yi keroog bu ñu déggante ak man dana ma ceer mu nga xam ba doy waxal gars yi ne nañ lekk ba suur naan maa ngi ñaanal ñëpp ñi ne ci yoonu màggal yàlla teg leen ci yoonu jàmm man nag maa ngi sant yàlla ci ba ma nekkee ndaw dama dem ba yaa ngi dégg sonal leen ba ñuy def tout pour que jël ma ji ma indi lay problème parce que la preuve a nekk ñoom lañ jàppandoo après jékki-jékki nañ ba ci yàgg ñu yokkaat ci dossier bi ñu ne dañuy tegaat beneen vidéo yokkaat ko ci dossier bi voilà ça loolu kon man li ma lay jàngate xel day tey foofu voilà mais li am solo maanaam mooy gars yi gën a defaat très attention maa ngi koy wax di ko répété waat benn ñaareel bi soob mooy gaara waaw ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay influenceurs ne ci réseaux sociaux yi loolu incha allah am na ñu fi nekk te bu soob yàlla ne ñoom daana wax ak ñoom mooy ñoom nañ gën a booloowaat ñoom seen biir ñun ñëpp bokk ndey bokk bàyyi ku ne la nga jàpp la sa morom nga bàyyi ko adduna mu solo ñu recommencé waat leneen lu bees gën a jàppaleen suuf bi gën a dooleen seen biir parce que la preuve nekk bu ñu jàppee nit ñi gis nga ñun ñoo fi nekk même ñun la ñuy jàpp ñun ñooy wax yaa ngi dégg ñun ñooy ñëw kaso ñun la ñuy jàpp ñun ñooy sonn tey Saa Wolof nga fi gis au moins mooy sunu grand moo ñuy grand fa ak yenn ay quelques gars ay quelques boo xoolee ba ay quelques ministres quelques DG nga fi gis ñëw après dem seen yoon n'est-ce pas kon tey ñun ñoo fi nekk léegi ñun ñooñu nag fekkee ne yaa ngi ne parfois dañuy tojante bopp ndax ma sàmm wala ma dem moom du ko jar parce que bu toogee fi ñun ñoo mën a jëndalante café ñun suñu biir n'est-ce pas adduna lépp xel la man daal loolu dama koy ñaan quoi képp kuy patron yéen ñëpp rek ngeen ñu gën a concentré waat waaw gën a jàppalaat Ousmane Sonko ni ko mën a jàppalee mooy c'est l'union qui fait la force maanaam mooy booloo quoi ñëpp bokk ndey bokk baay kenn bañuy jàppal kenn leen bu ñu xàccandoo dóorandoo tey mbir bi ni mu xewee nii comme nii amoon nañ ko sax gën a médiatiser comme par rapport ak bu njëkk nga xam ne parfois bu benn période bu ko dara dalee ñëpp dañuy jóg voilà mais parfois yenn affaires yi li koy indi mooy parfois dina am yenn affaires yu sew yoo xam ne entre ay patriotes voilà ay influenceurs voilà tu vois parce que loolu fépp la am quoi tu vois mais li may ñaan parti bi di ko ñaan parti bi aussi tamit maanaam mooy kilifa yi nañu gën a jël seen responsabilité parce que parti Pastef li leen may doole daf cee bokk réseaux sociaux yi comme réseaux sociaux yi moo leen may doole nag loolu yaakaar naa saa exploité mooy parfois tey influenceurs yi ñun ñëpp waroon nañu am benn fu ñu mën a dugal plateforme lay doon wala groupe WhatsApp la loo mën a doon loo xam ne waaw dinañ mën di waxtaan ak gars yi waaw lépp loo wax te war a koo wax ñu woole ne la bul waxee nii wala defee nii buñ xëyee am lu ñu war a communiquer loo xam ne dafa concerné parti bi buñ xëyee ñëpp amoon na information en temps réel loolu li mu ñuy dimbalee mooy day tax maanaam ñu mën a focus maanaam kenn du ne non na gars yi focus na gars yi bañu dugg seen détail noo gisee taxawaayu Waly Diouf Bodiang ñëw teew ci projet bi waaw bon naa sax man day Waly Diouf Bodiang man moom boo bëggee dégg saa Waly Diouf Bodiang ak Samba Diouf Bodiang ñoom ñi man moom gars yi amul problème parce que man li ma xam waaw non man amu ci problème yooyu noonu c'est que man li ma bëgg maanaam mooy booy na leen gëstu booy ay Waly Diouf Bodiang ñëpp tey ni ñu waroon a taxaw booy taxawun booy man dama koy wax fii ñëpp di ko dégg port lañ ko jël teg ko fa booy port lan lañ ko jël Waly Diouf yaa ngi nii di ma xool port lan yëkkati ko teg ko sa loxo booy patriote gis nga leen ñoo ngi nii ci mbedd bi ay café la ñuy naan bu leen topp guddeeg bëccëg suba ngoon est-ce que yaa ngi comprendre li ma la wax di jël seen xaay di ci def ñi ñëpp ñu nooy ànd passé na suñu bopp gars yi ñu ci bëri gën a bëri ni ñu waroon a jàppale Sonko jàppale wuñ ko Sonko loolu mooy dëgg Sonko li man mooy fal la bu la falee pare booy bu leen wanee gestu nga leen di gestu la preuve nekk gis nga bu jàpp dem sax ñu nooy jàpp ñu nooy ñëw taxaw ñu nooy wax yaa ngi dégg port leen jël teg ko sa loxo nga waroon a jël booy ñu si gën a bëri jël leen dugal leen port bi ñuy liggéey booy ci bëri ñoo ngi tax ne ci mbedd mi taxawaalu léegi nag léegi Diomaye Faye dàq na ko indi na keneen ki bind kooku dem fulak fay day dem jëli ay ñooñom dugal leen ñu liggéey parce que port yaatu na est-ce que naa leen man saay man fii laa nekk yéen ñëpp laa nga muy ministre yeeg DG yi yéen ñëpp ñu si gën a bëri ci yéen bu doon ni ñoom ak ñoom kese gars yi bàyyi nañ bu yàgg mais Sonko la ñuy xool gis ngeen nit fekkente ànd ak yow di xeex bu dégg bëccëg suba ngoon ngeen nekk ci naaj bi sax du yéen ànd fu ne yéen lu ne coono yéen koy daj te bu demee ba falu am yow yaay falu yaay yéeg ci karkat yi yow yaay yéeg ci moom mooy delluwaat chaque jour yow nekkal don reçoit kooku lenn dong nga mën a jox lu jox ko cër du leneen influenceurs yi tey gars yi dañu waroon doxee doxul nga bu nga waroon doxee nañu waroon doxee heure yi canaliser nañ pour lu koy influenceur chaque jour nga gis yaa ngi saa ni taxaw wax loo xam ne leer na kii ay bal lay wax wala mu wax loo xam ne lii amul njëriñ c'est parce que amul kuñ ko xam ne buñ day wax nit danañ woo nañu arrêté leen li ngeen wax wala du nii wala nii lañ war a waxee ay mbooloo bu leen yore da nga leen di canaliser est-ce que yaa ngi dégg
booy ay jàmbaar la gis nga leen chaque jour ñoom ñoo fi nekk chaque jour bu coono dem ñoom ñooy sonn loolu foog gars yi di gën a bàyyiwaat xel encore une fois faut pas que nit ñi lay topp nga yaakaar ne man gars yi ni ku lay nagu sara amul temps pour di jël kenn di la topp ay nawle lan dañu yore jabar yori doom ñi amee jëkkër ñi am leneen ak leneen am avenir mais terewul bu projet bi soxlaa wala dara ñëpp dañuy bàyyi seen soxla ñëw ñoom li ñu mën maanaam mooy jox ñu cër delluwaat ñu cër bi c'est tout du leneen parce que ñun ñoo ngi biir te bàyyiwuñ fekk lañu topp comme am nañu fenn demuñu fenn mais respect dafa war a am gën a joxaat booy cër bu baax léegi nag léegi yéen ñoo xam da ngeen di wax nekk influenceur yéen a war a gën a xamaat seen bopp nit ñi bu la respect wala joxul la cër bi la war a jox yow yaa war a xam sa bopp am na yoo xam ne gis nañ ko fii nii gars yi fal nañ leen bi leen fale am na ñu bëri ñoo xam ne avant ñu leen fal suñu waaye leen dañ lay romb korte l'affaire yooyu bi leen fale bu la rombee dañuy xam nga après léegi ñeneen ñi ñu ba dàq leen ñoom ñooy bëgg a ñëw bëgg a reeraan ak yow man dama leen may man doxuma si yooyu dañ ci dox si dégg quoi bon li ma ciy wax rek lenn la quoi mooy lépp lu nit di def man waxuma directeur wala keneen ak keneen Sonko sax taxul moo koy def bu fekkee ne Sénégal la ñun ñëpp Sénégal la ñuy liggéeyal que nit nekk ci DG wala leneen beneen bi mooy moytu lan la ñuy moytu wax dëgg la ñuy moytu quoi maanaam li ñuy wax nii ki war yàlla na nangam ak nangam ab warkat kay war ta am ndam yàlla du jibal pexe nangam ak nangam li ñuy wax discours contraire aux bonnes mœurs fait contraire aux bonnes mœurs moo gën a bon war dañ ko bannir màggal Tuubaa gi lan moo doon thème bi keroog thème du jour makaarimul axlaax du loolu du koy rafet fen bokk na ci kilifa guy fen bokk na ci kilifa guy war bokk na ci xam nga gis nga li ñu bëgg a def ay di ñu tëg sa ay ayer fii dama ne bu dee loolu la nañ ubbi ñëpp dugg bu ñu ba mënatuñoo wax li nga xam ne moom lañ doon xeex ci Sénégal ba yegg fii ay moytu la man damaa dox ci ay kam man ci tali lay dox Sénégal bi fii laa dëkk dama ne wolof la ñuy wax war xam nga mooy lan mooy nga wax ak teg nit ñi ba pare waroo ak sa kaddu ku ko def ku ko wax la lay bañ fii ku fi masoon a taxaw yaa 2 ans ne warkat bi kan lay metti parce que kooku du warkat du jàpp ne warkat la Daouda mii wax naa ko sànq dañu boole émission boo xam ne man lañ ko teg sama loxo maa joxoñ Daouda moom xam na ne maa ko joxoñ parce que moom laa sentir mais moom bu ñëwee ba jëli galon daal di xëy dàq ma nu mu koy tuddee nu may wor daf maa wor bu boobaa ab warkat la boo ko taxaw ne daw warkat bi yàlla na dee bu Daouda bu fekkee ne damaa wor kay dana ci gis boppam gis nga fii kenn du fi mooy man beneen bi muy xam nga nit ban bañaluma kenn kóllëre di ngeen ànd def wala li ngeen ànd nangam ku man ku ma faalewu ma la man dama koy wax naan Pastef muy Waly Diouf Bodiang Cheikh Thioro keneen ak keneen mënoo ma cee def lu ma naqari dafa am loo xam day mel ni sax da ngay jox lay ñenn ñi naan comme li politiciens yi doon def oto bu yàqu lañ fii dama ne Ousmane Sonko nekkul politique dem romb nit ñi bañ la jox te nit ñi ci seen salaire yi lañ yam seen affaire la xam nga tey on peut pas vouloir quelque chose et son contraire réew mu jub la ñu wax réew mi buñ ko defaree mu jub lu man de kenn dàqumaa liggéey bu réew mi jubee nga environnement d'affaires bi baax insécurité totale bii ci réew mi ñaata moto dee nangam ay africains la ñun ñëpp nit ñëpp xam nañu mais des étrangers mais contrôle bi am est-ce que am na teg yi nga xam ne ñu ngi fii na ñëpp tege ci yoon loolu noonu bu ñu ko tegee kenn ku nekk da nga ci gis sa bopp transport bi bu ñu ko réglementé képp kuy def transport da nga ci gis sa bopp géej gii ñu passer demaat di ko jaay bu ñu ko tegaatoon ci yoon comme ni nga xamee noonu la bi gouvernement bees bi ñëwee tànk yi ñu jëloon bu yàggee nit ñi gis seen bopp suñu zircon bi suñu cobalt suñu ilménite basalte jàpp alal jëpp jox ko tubaab yi nit ñëpp ba nekk ci misère ngay dox di yaakaar ne directeur bi moo war a yor sa wërsëg wala PCA bi wala man sama wërsëg ku yaakaar may taxaw di la taal loxo kon nga dee mais noonu laa lay xoolee ci biir bët Waly Diouf Bodiang dama koy féliciter parce que mënoon na koo def dama ne dañ ne àll sëñ Babacar Si dañ ne ko àll matt ñee matt ñu ne ko ndax àll ya ko amut man Waly Diouf Bodiang gënuma ndey gënuma baay dafa jàng dem nekk ci port bi noonu laa mënoon a nekk tey làkk wi may def nii tey am na bu doon réew mu jaar yoon képp man mën naa cee yor poste boo xam ne nii mën na maa teral loolu bu ma koy xeex na ko ñëpp xeex xam-xam du aw làkk xam-xam mooy njariñ dafa am loo xam ne buñ ko def suñu bopp yi fii ku dem ba jàpp ne loo war a am la loolu xoolal fa Macky Sall nga Macky dë ngi nii xaalis bi ku ñuy woo chaque jour nit ñi man képp ku ma gis fii nag gor laa la jàpp mais parfois nag nañu respecté nit ñi parce que dama jàpp ne man li may teral maa ko mën a liggéeyal sama bopp maa ngi tuub nijaay kii nijaayu kii la man waaw ñu ngi lay ziar bu baax a baax